asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñuy dëkk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Baye Mbaye ñu gën koo xam ci MC Niass te muy sëriñu Adji Sarr moom nag daal nay def ay révélation yu bees ñeel mbir mi moom nag xamle na ni dafa bëgg ñii di xalif généraux yi daal di koy woo rek bu ko defee mu déglu loo leen ñii di audio yi nga xamante ne yor nañ ko ci mbirum Adji Sarr moom nag mi ngi ko xam ne ci benn interview bu mu doon def moom Baye Mbaye nag ci interview boobu xamle nañ ñi xaw tuuti mu jooy ci ndax moom kat dafay ñaan ñi di kilifa diine yi ñu daal di organiser benn rencontre boo xamante ni moom ak ñoom lay doon bu ko defee ci réunion boobu mën leen a dégluloo audio yi xamal leen ni daal mbir mi daal dara amu ci ndax moom am na lu ko leer naññ ne mbir mi daal dara amu ci ay tuuma dong la yu ñu teg ci ndodd Ousmane Sonko te nee na sax ñoom kilifa diine yi bis bu ñu jotee ci audio yooyee dinañ wax état bi mu arrêté procédure bi moom MC Niass nag xamle na ni moom ragalul kenn te moom jullit la te kon benn doomu aadama jaralu ko ci kaw suuf muy wax lu dul dëgg te nee na sax loolu audio yi mu yor dina ko prouver xamle waale ne moom MC Niass ne audio yi du moom dong ko yor am na ay yeneen doomu aadama yoo xam ne jox na leen ko ñu téye ko te ñooñu ay personnes de confiance lañ ñu mu wóolu la ñoo xamante ni dañ ko garder ba bu ko soxlaa ñu jox ko kon moom Baye Mbaye daal dinay maintenir version rek xamle ne moom mi ngi audio yi te audio yi daal li ci nekk mooy Adji Sarr dafa avoué ni mbir mi daal dara nekku ci amul dara lu dul ab benn complot la bu gars yi organisé woon ngir taxal kii di Ousmane Sonko.